nekkaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Sonko mi yoon xëye woon ay mbiram démb moom la yéenekaay yi xëye tey ubbi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne tribunal instance bu Ndakaaru càmbar na kaabu Ousmane Sonko démb ginnaaw fukki waxtu yu ñu plaidoyer suba ci alxames ji ca lay joxe wérdikam ci la ñuy xam ndax Ousmane Sonko dañu koy delluwaat ci liste électorale yi am déet l'Observateur mi bind ne avenir Sonko suba la teg na ci di ñu wax ne lépp moom Ousmane Sonko mi ngi wékkee jamono ji ci décision bu juge Racine Thior audience ba ak na mu demee woon it lépp l'Observateur mi ngi ñu koy nittali journal L'Info feelu ko ba dañuy wax moom it ne audience ba bari woon na ay xët-xët démb ci diggante avocat yu état beeg avocat yu Ousmane Sonko yi avocat yu Ousmane Sonko yi kenn ca di maître Babacar Ndiaye L'Info ne nañu dem na démb bay wax ne état buy wëyu ak état buy bandi lu la ñu ko séqal maître Aladji Diouf bokk ci avocat yu état bi tontu ko ne ko bu ñu demee ba ca kanam danañu xam kan mooy bandi ak kan mooy wëyu anki dina kay nañu ñaari wàll muy avocat yu Ousmane Sonko ak avocat yu état bu Sénégal kenn mayul dara sa morom démb ci audience ba coup pour coup ci jamono ji ñuy xaaree dogal bi yoon war a jël ci mbir Ousmane Sonko suba ci alxames ji Le Quotidien li mu ci seetlu moom mooy Ousmane Sonko téyeetul temps bi ndax dossier bu demee pourvoi dafay gën a yàggal procédure bi te bu boobaa Ousmane Sonko mën na faa jaare folkloo ci dépôt de fiche yi journal Les Échos tënk audience démb bi ci ñetti mbir mu di dëkk bu ne tekk dara yënguwul ci Ndakaaru ay avocat yu doon defante ci tribunal ba ak Ousmane Sonko mu war a toog xaar suba ci alxames ji ngir xam ban tànk lay taxawi Sud Quotidien moom it xëy taxaw ci mbiri Ousmane Sonko yi li mu ñu bindal ci xëtamu njëkk mooy suba ci la tribunal di tranché Diop Jama di maître Moussa Diop moom it mi ngi ci yéenekaay journal Libération mi xëy dikk ak ñun ca fa enquête ba toll mi ngi ñuy xamal ne li yàggal yëf yi mooy bëjoo gi am ci diggante maître Moussa Diop ak enquêteurs yi jëm ci document yamu yore ak authenticité ba garde à vue gi waroon a jeex tey ji ci àllarba ji yéenekaay bi nee nañu dañu koy prolongé plainte gi ko Aly Ngouille Ndiaye plainte ba parquet ba yónnee na ko waa sûreté urbaine l'observateur mel ne ku naan ñu moo taxit moom Aly Ngouille Ndiaye convoqué nañu ko ca sûreté urbaine moom ak Ousmane Cissé mi newoon ni jamono directeur général mine ak Séolosi ñoom ñaar ñëpp jot nañu seeni convocation lise ko dañu xamal ne moom maître Moussa Diop fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi la mu waxoon dindiwu ci serwe suba ci alxames ji yéenekaay bi nee nañu ci lañ ko war a defeere tribunal moom mi ñu war a defeere di Diop Jama maître Moussa Diop source nee nañu bërki démb ci altine ji ay boori 2 heures du matin ci la ñu bouclé woon enquête ba la tax ba yóbbu luñ ko woon procureur bi mooy dañu doon bañ kaawam fekkante fa kaaw Ousmane Sonko ca tribunal ba ndax bu boobaa régler ko day compliqué journal Bës Bi Le Jour moom xëy di ñu gën a xamale ak ki waral coowleeg mbambuli di maître Moussa Diop portarem la ñu defal tàmbalee ko ca Podor ga mu fekk baax ba ca Sorbonne ga mu jànge bañkat bu taqe brillant rebelle noonu la ko yéenekaay bi tudde ni mu tuddee boppam moom maître Moussa Diop it journal bi mi ngi ñu ko wax nee nañu mooy Samba Dogata Anta Babacar Ngom gazeti nañu ko Le Témoin moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ginnaaw karawaanam bi ñu tasoon ca Kolda ak fitna démb ay grenade lacrymogène la ñu ko dogalee ca Podor Source A nañu ñoo nga cay wax ay blessé yu bari li mu dund démb moom Anta Babacar Ngom borom arc moom ak i gaayam yéenekaay bi di Source A nee nañu sandarma yu Podor yi la ko jiiñ Ousmane Sonko mi ñuy jiiñ dafa encaissé ay milliards yu bari ci waa Qatar Point Actu nee nañu moom li ko ci jaaxal mooy coow li ba léegi kenn déggu ci kii di Guy Marius Sagna te ko xam Guy Marius Sagna xam ne loolu du jikkoom Guy Marius Sagna mooy koo xam ne lu ñëw yoonam a nga ca Ahmed Youssouf Benjalou mi ngi ci xët mu njëkku Libération kuréel gi mu jiite di association des départements du Sénégal seen ndaje mañ doon def ca Saliga ca Mbuur ci la yéenekaay bi xëy dellu si ba dikkaat ak ñun ci revendication yi mu fa yëkkati moom Ahmed Youssouf Benjalou nee na seen bëgg-bëgg bu njëkk moo di ñu taxawalal département yi ci Sénégal seen fiscalité bopp foirum Ndakaaru bi ci boppam ndax dee su ko fi jële benn yoon ab laaj la bu journal bii di Le Public xëy samp ci xëtamu njëkk loolee ginnaaw ab reportage bu mu def ci 31e édition foiru Ndakaaru bi am jamono ji waa quartier Guy Mouride ga ci Rufisque Est Les Échos nee nañu noyyi waat nañu bu baax a baax li tax nee nañu mooy benn waay bu fa newoon la jël leen 8 waaja la ñu teg loxo waaji nam doon def mooy da daan déguisé wu bàyyi ba guddi mu dugg ci kër yi di sàcc kër gu mu mësaan a dugg day yër néegi bu fa fekkee femme mariée buy nelaw moom kese mu génnee paaka teg ko ngir jéemoon koo violé